Cheikh Moustapha Badiane ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay soxna Nabou di nuyu ñi ñi seetaan ci àdduna bi yëpp di leen ziyaare bu baax di leen ndokkale ci weer wu mag wi muy weeru Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ko tuddee boppam bu weer wi jublu saan da ngay gis muy ndokkeel boppam naan hani an li Ibrahima allaha hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaaluhu kon ñu ngi ndokkale ñëpp di ñaanal ñëpp ñi am gàmm gu am tawféex. tey nag ñu fas yéene waxtaanee actualité bi nga xam ne jamono ji nag mu ngi lëmbe réew mi ñu njëkkee ko nag ci caricature bi nga xam ne ñu ngi koy caricaturer suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fee ci réew tugal yi ku ci mel ni nag président France di Macron daal di ci génne wax ci anam yu mucc ayib ne bu kenn arrêté di caricaturer jëmm ju sell jooju en tant que muxaddam en tant que taaliba Baay lan nga mën a wax ci loolu. waaw li ma ciy wax mooy xeex rek maanaam xeexu lislaam biñ doon xeex l'islam ba yonent bi tàmbalee ba léegi loolu dañul waaye nag at bu jot wala saa su nekk rek daneen changer seen système bi ñuy xeexee loolu ci xeex l'islam la waaye nag loolu li tax mu xew parce que gis nañ l'islam dafay gën a yokk dafay gën a am doole ci seen réew yi ak ci seen biir même ci seen mbokk yi ñu ngi tuub di dugg ci l'islam pexe muñ def rek danañ gis ne pexe moomu day mujj di may doole l'islam waaw loolu nag beneen bi itam mooy gàmmu jublu si na ñi bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ñoom ay noonu yonantu bi leen loolu laa ko mën tuddee wala sax duñ ay noonam parce que dañ ko xamul ndax yonantu bi ku ko xam lu muy représenté ci yow doo ko noonoo waaye nag comme xamuñ ko bu yu mel nii ñëwee lu mel ni gàmmu nga xam ne ñëpp seen mbëggeel ci yonantu bi dafay dekkiwaat ñi ci amaat cofeel ci yonantu bi di ko manifester ci seen jëmm yeeg ci seen alal ak seen lépp da ngay gis ne ñoom tam dañuy génn seen i jàjji seen i système commencé di indi seen i dingaat. d'accord gis nañ ne nag jamono ji nag est-ce que jotul tamit magum l'islam yi daal di jóg xeex li ni mel parce que ku jukk rek ci réewu Tugal yi di caricaturer jëmm ju sell jooju du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen est-ce que tamit yéen en tant que muxaddam en tant que musulman yéen a ngi ciy dox seen i maanaam yéen a ngi ciy dox ay jéego yoo xam ne jot na nag ñu daal di manifester wu daal di nag takkal loolu ci àdduna bi. waaw xam nga xeex ak ñoom du dañuy takk xare wala ñuy ut ay bomb dem di xeex parce que yonent bi moo ñëw pour régler àdduna bi bu keneen taalul bomb yonent bi du taal bomb waaye xeex bi mooy lan xeex bi mooy suñu mag yi ñu ngi samp gàmmu di ñuy wax yonent bi nu mel ñu koy gën a bëgg di ko gën a topp te duñ ci mën dara loolu mooy xeex bi suñu mag yi saa su ne ñu ngi samp ay gàmmu di def ay ziar di ñu nettalil yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan la meloon nam la daan dundee ak nan la gënee ñëpp loolu suñu mag ñi ñoo koy def ci ñun kon loolu rek doy na xeex lu dul loo man xaw ma beneen xeex bu dul boobu waaw xam naa ne duñ takk xare dem di xeex ak ñoom. tey ji gàmmu ren gi nga xam ne dafa ànd ak mbas moo xam ne moom it mu ngi lëmbee àdduna wër nga këpp ñu gis ne activité yu bëri daal dinañ ko bàyyi li ci mel ni aji màkk ji nga xam ne nag kookee ko santaane woon mu nekk nag ci juróomi ponk bokk ci juróomi ponk l'islam nga xam ne yàlla moo ko santaane woon waaye tamit jaarale ko ci sang bu tedd boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ren nag gàmmu gi ñu bëri nag daal dinañ ne duñu gàmm li ci mel ni Tiwaawan li ci mel ni Omarien Medina Baye ñoom ne dañuy gàmm ban avis nga am ci loolu. parce que Medina Baye dañoo bëgg yonent bi bëgg ko bëgg koo xamante ni kenn mënu leen tee gàmmu du benn musiba buy wàcc bu ñuy tee gàmmu ci suñ xol ak suñ jëmm parce que jàpp nañ ne lu mënti xew ci àdduna su gàmmu ñëwee dana régler solution boobu noonu te kii régler solution bi mooy yonentu yàlla Muhammad bi nga xam ne moom rek la yàlla bëgg waaw moom rek la yàlla bëgg yàlla bëggul keneen yàlla dafa ne kuntu kanzan lam oraf dama nekkoon benn trésor boo xam ne kenn xamuma fa ahbabtu an oraf ba ma bëggee ñu xam ma fa xalaxtu xalxan dama bind mbindeef yàlla bi mu bëggee ñu xam ko dafa bind yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yonentu boobu ci la bind lépp lu muy bind ci la bind feebar bii di ñu tee gàmmu wala bëgguñoo tee gàmmu yonentu boobu nag képp koo xamante ni tiit nga képp koo xamante ni jaaxle nga képp koo xamante ni lu bon dal na la nga dem làqu ci yonentu boobu nga xam ne yàlla rek moom rek la yàlla bëgg yàlla mën na laa xettali ci loolu waaye man gisuma beneen solution boo xam ne war naa ñëw wala benn musiba boo xam ne war naa ñëw ci àdduna ba tax ñu bañ a gàmmu loolu moo tax Cheikh Ibrahim wala njabootam wala ñim fi bàyyi moom kenn mënu leen a tee gàmmu lu cas critique ñoom daneen gàmmu waaw. tey gàmmu ren bi tey
boo ko doon wax lan ngay wax. gàmm parce que gàmmu ren bi nekk na gàmmu goo xam ne dafa différencié wu ak yeneen gàmmu yu ñu mel li ko waral nag njëkk naa li ko wax muy mbas mi nga xam ne moo wër àdduna waaye tamit mu nekkaat acte boo xam ne jamono ji ci biir Médina nekk na loo xam ne fonk ngeen ko loolu ba fu fonk yam nag ki nga xam ne moo nekkoon moo nekk Maulana Cheikh Ibrahima Niass ñu bëri xamoon nañ ne bu gàmmu daan jege si sax yitteem yëpp day koy daal di bàyyi lan ngay wax ci loolu. waaw gàmmu ren gi day gën a neex day dàq mboolem gàmm gu masa weesu aajo yi daneen faju jàngoro yi daneen dem par force incha allahu taala gàmmu ren gi day gën a neex day gën a baax day gën a rafet ànd ak li cas yi critique yëpp gàmmu ren gi dana régler mboolem situation yoo xam ne dundoon nañ ko parce que ñun ñoo assumé pour màggal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dama ne yonantu bi amul luy taxaw luy teye nit ñi war koo mën a màggal aj màkka goo ngay dégg ak julli ak woor ak génne azaka bu taxutoon ak yonantu bi du am yonantu dafa am loolu soog a am yonantu bi la yàlla amal aj màkk soog a amalee ci yonantu bi aj màkka ci yonantu bi la amalee koor ci yonantu bi la amalee julli ci yonantu bi la amalee mbooleem lu baax ñu ngi ko amalee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonantu bu mag boobu nag juddoom màggal ko moo gën lépp parce que lu tax moo gën lépp alquran dafa ne wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'adaka yàlla dafa ne yow yonantu bi danañ la nettalil xibaaru yonantu yow weesu woon ñoom ñëpp danañ la nettalil seen histoire fi ñu jaaroon pour lan nga mën cee amee dolli dëgëru xol maanaam pour sa iman mën cee dëgëree mais jullit bi lépp luy dëgëral iman daf ko war a wut lépp luy yokk imaanam rek daf ko war a sàkku parce que ñun ñii kenn ku nekk boo xëyoo lépp luy yokk sa alal di yokk say business di yokk say mbiri bopp yaa ngi koy dox lépp luy yokk say business rek yaa ngi koy dox doomte nag bañ ngaa gàmmu waaye sa beneen business moom yaa nga ca waaw doo xëy mukk nga ne doo xëy mukk toog ne corona bii moo tax duñ lekk ceebu jën corona bii moo tax duñ dem marché parce que buñ demee marché bu ñëwee duñ mën a togg te boo demee marché da nga fa am rassemblement kon dañuy wut yeneen pexe te bàyyi pexe yi ñuy wax nii parce que buñ ko toppee dañuy dem ba nekk yéeféer nag far dootuñ julleeti dootuñ jaamooti yàlla dootuñ siikar dootuñ màggal yonantu bi mais neen wut pexe neen takk masque di laal zel lu si des ñu wakkil ko si yàlla ba mu commencé ba léegi kenn ku nekk yaa ngi def sa pexe jëluñ ci benn solution bi mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu moo tax nag njabootu Cheikh Ibrahim ñoom assumé ko jël ko pour lan màggal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te buñ fi jógee yëpp day baax incha allahu taala. ci biir loolu nag est-ce que mën nga wax lan ngeen di waajalee gàmmu ren wàccaay bi c'est-à-dire ci gan yi wàccaay bi ci bernde yi waaye tamit wàccaay gi ci waxtaanu beeg te mu ren wàccaay bi daal mooy waxtaanee yonantu bi wax jaar-jaaram ba nit ñi bëgg ko wala ñi ko bëggoon gën ko bëgg ñu ko xamuloon xam ko ñu ko xamoon gën koo xam wàccaay nag ci wàllu lekk nag moom kooku Cheikh Ibrahima daf ko fonkoon Baye Niass bind na ci lettre am ne moom moo ngi jéggalu yàlla ci feetu yonent bi bu jotee nag yi nga xam ne mu ngi koy rey ci néew gim noonu néew nee na maa ngi jéggalu yàlla ci loolu mi ne képp koo xam ne fekkee nga judd yonent li may wax lettre Baye la képp koo xamante ne fekkee nga judd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye nee na da ngaa war nga rey nag wala nga rey gàtt mi ne xool ko ci sa bopp képp koo xamante ni am nga doom lu métti da nga wut xar xanaa kay dañuy wax xar mi dana rëy wala dana nga waaye lu métti da nga wut xar te loolu nga koy wutalee sa doom yonent bi moo ko gën a yooy rawatina li ñuy wax wut soxna kuy wut soxna da nga ko reyal nag te soxna rek la fii nga koy bàyyi te yonent bi tax nga am ba màgg ba lekk ba naan ba gis ba jël taar yooyu def ko ci soxna ba nga bëgg ko yaa ngi dégg jaralu la nga rey nag moo tax moom mi ne mu ngi jéggalu ci néew gi nga xam ne néew na ci nag yi muy rey kon wax dëgg yàlla képp kuy jullit sooy dem ci sa dëkkub sëriñ te ngay taalibe war ngaa defar say bernde yóbbaale pour mais dañ koy tuddee yonent bi rek mais bernde yi boo seetloo ñoo koy lekk yére yi ñuy dagg ñoo koy sol yonent bi lan la ci am yonent bi daf ñu teral goo xamante ni lépp luñ def ci bis mi ci ñun lay dellusiwaat bu dee lekk yi la ñoo koy lekk bu dee yére yi la ñoo koy sol. est-ce que mesure barrière yi tamit ci yéen a ngi koy respecté ci gàmmu bi. loolu avant gàmmu sax dañ ko mas a respecté ñun dañu mas a ànd ak loolu parce que ñun duñ jaahil képp ku topp Cheikh Ibrahima doo jaahil parce que Baye da doon wax ne li kulli zi xaqin xaqoo lenn lu ne nañ ko jox akam bis biñ xamee ne feebar bi am na ñi xam ne docteurs yi ñooy solution ci lii dañoo bàyyi docteurs yi ci seen i pexe ak seen xam-xam ñu wax ñi fi ñuy jaar mooy lan mooy takk suñuy masque dégg nga ku am zel nga laal ko boo ko amul nga dem raxasoo
soo amul saabu nga muñ parce que amoo ko waaw mais boo ko amee nag nga raxasu ba set leneen lu ci des ñu bàyyee ko ak yàlla képp ku ne yàlla ku mu wax ne da corona bi dana la rey ku mu wax ne du la rey ku mu wax dana la laal mais nag du ñu tee moytu dañuy moytu parce que yii dafa mënul ñàkk dafa bokk ci yu mënta ñàkk parce que ñu ngi fiy def yeneen xew-xew yoo xam ne mënta ñàkk ñu ngi koy wutal solution moo tax gàmmu gi it foofu ñu wutal ko solution bi mooy ñiy takk masque laal gel kum ci laal ñu xam ne yàlla moo dogal mu laal la te yàlla bu mu ci laal kenn te du ci laal kenn itam waaw kum ci laalu itam ñu xam ne yàlla moo ko dogal rek. foofu nga terminé foofu lay dugg waat ak yow yaa ngi wax waxu solution Baye Niass ñu tàmm di ko dàkkalante Baye la solution lan moo waral nag jëmm ci sell jooju ñu dàkkantelee ko tur boobu muy Baye la solution. waaw parce que nag Baye moo indi solution bi xam nga solution bi ci jaam bi mooy mu dellu ci yàlla jaam bi leneen lu mu wut lu may dellu ci yàlla amagul solution parce que lu mu jublu rek mbindeef la comme moom. su jubloo àdduna dana ko bàyyi ndax mbindeef la su jubloo alal dana ko bàyyi parce que mbindeef la lu mënti jubla rek loolu dana ko bàyyi te bàyyi dafa ñëw ne wa ummatu qasdi fihim an asuuqahum ila hadratil barri rahim ilahina daf ne sama jubluwaay si xeet bi mooy ma màng leen ñoom ñëpp yóbbu leen ci xadara yàlla bi ba pare wax ñi nu mu koy defee te def na ko ba pare mooy ñëpp mu fexe wanale leen ak seen borom fii ku fi nekk taalibe Cheikh Ibrahima Baye dem na ba wan la kan mooy yonent bi nga gis ko gis nga kan mooy yàlla gis nga Cheikhu Tidiane gis nga ko moom ci jëmmi boppam loolu mooy solution leneen loo def lu dul loolu amaguloo solution yaa ngi ci pertement Baye nee na wa man lam yanal maarifatu rahman daat amaro mada zaman képp koo xam ne xamoo rahman te mooy yàlla sa dund gi yëpp perte nga sa dund gi yëpp niil na yàlla nañ ci yàlla musal kon solution bu mag bi mooy Baye bi mu ni tegtale yóbbu ñi ba ci jëmm yàlla ji kooku rek leen war a tuddee la solution. ñi koy caricaturé tey boo amoon message boo leen di wax lan nga leen ñi koy caricaturé gisuñ ko xamuñ ko peut-être seen melo baay wala seen melo maam la ñuy jël di caricaturé ñaawal ko waaye ñi koy caricaturé yonentu moom buñ ko gisoon daneen xam ne yonentu bi taaram buñ ko gisoon daneen jommi ba daanu ba jébalu waaye nag seen li ñuy imaginer loolu rek la ñuy def caricature du mooy dessiné jënne ko waaw seen image bi ñu leen joxle seen image bu bon rek la ñuy jënne seen image u maam wala seen image u baay wala seen image u mbokk yoo xamante ni yàllaa leen toroxal yàllaa leen xalak ñu mel noonu waaye yonent bi moo dàq ci lu yàlla bind mooy président France moom nee na nañu continuer di ko caricaturer lan nga koy wax tey li ma koy wax mooy lu mu si jublu mooy fay l'islam te munu ko lim si jublu saboté yonent bi mooy fay l'islam te munu ko li ma koy ñaanal mooy yal na yàlla nooyal xorom parce que Baye moo ñu jàngal ne nit tant que mu ngi dund bu ko rëbb bul wax yal na yàlla nangam parce que yàlla mën naa def ba nooyal xolu Macron mu dugg ci l'islam waaw parce que gis neen ko fi ba tàyyi kuy inkaar l'islam di ko dingat ba yàlla wan la boppam nga tuub kon nag duñ ko saaga duñ ko wax dara waaye lépp lum ci jublu dégg nga bu fekkee saboté yonent bi la munu ko parce que ñun chaque jour ñu ngi wax yonent bi nu mu mel jukkoom yi mënta fexe ba réeral nit ñi ba réeral jukko yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu munu ko benn parce que loolu rek moo tax mi ne nen ko saboté loolu munu ko beneen bi itam mooy nen ko ñaanal yàlla na ko yàlla tuubal ak tuubal yàlla na yàlla gën a yokk naqaram ci gars yi di dugg ci l'islam saa su ne waa France di dugg ci l'islam te du ci mën dara waaw ñu lay jaajëfal bu baax di la bàyyi nag nga tàggatoo ak mbokk internet yi. maa ngi ñaanal site bi yàlla yëkkati ko ci kaw site yëpp yàlla mën na loolu yàlla na ko yàlla def ndax lii liggéey la ci yàlla maanaam ñëw fexe jàllale message boo xam ne luy jàllale yonent parce que Macron bi mu bëggee waxam juróoy jooju ay rajo ki télé rek ñoo ko tasaare bañ jot ci kon tam yéen tam bu ngeen góorgóorloo ba fexe tasaaroo lii borom xam-xam yi di wax dañuy gën a bëgg yonent bi dañuy xam ne Macron fenkat la rek ak képp ku ànd ak moom yàlla képp ku ànd ak moom bu fekkee nar na yàq dara ci l'islam yàlla na yàlla yàq leen ñoom ñëpp ak képp ku ci kontaan dégg nga nen Sénégal nen jugwaat takkoowaat ànd ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ a bokk ci la am na leneen loo xam ne laajoo ma ko sax mooy ñi nga xam ne dañuy nekk ci réew mi ba pare di diingat gàmmu te ne jullit leen waaw ñooñu it yàlla na yàlla dimbale leen ban xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi ñaanal ñëpp tawfiix ak ak gàmmu gu baax a baax ak gàmmuk tawfiix bi jaay rasulullah jazakumullahu xayran. Merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal di la jox